Ñom ci lañ jaar dugg yor dina donc bu gudd
gudd bo xamanteni ci lañ doon lomb itam de la war bi ba xam dañ ko japp ci lañ ko fex la ba japp ko ci lañ ko genné waye takku ñu ben masque bu tax ñu mëna dugg ci biir ci biir ndox mi ba mëna jot nit kon jotul sapo bu Touba ñu gën leena doole ndax yamuñ ci Touba rek mëna ne li wër Touba yépp ñokoy couvrir ndax jëru ñu gën leena doole bëpp sapor lañ wara doolel leneen li ci dess ma ay matuway lañ wara am ba toujours am na war nañ préparer tek nga xamanteni fuñ leen woy rek départ rek lañ wara daal def jog waye au lieu ñi taxaw fa wut matériel bi nga xamanteni bi li mo fa xew li lañ wara yobbu le lañ wara yobbu toujours rek war nañ préparer tek ba nga xamne buñ leen woy ci jey ju mëna doon rek fekk nañu préparer ba dañu wara daal jog ci lool population bi nan lañ doon def pour jema sobe xal bi bimu duggé nak gis nañu mbolo mu bari mu takku téwon na fi dem wa mbolo mi bari bari itam mënuñu won lumay dik rek and ak jaxlé ak bis ak yu kep nak taxaw tim ko nga gis sa njabot ci biir ndox mi di yëngu nga bëgg ko jëm sawata mo ci dara ñi di yu ñi di daanu ay jël fi kenn ku nekk di jambat waye amul lenn lo xamanteni di man nañ ci lu faar sa nan ngay wax borom kër yi rawati nañu yor daaré ndax lim bi gën na yok fu juroomi nit ñoo xamne ñaaka gum nañ seen bakkan muy ay tout tank ci biir ndox mi ñent ñi doon ay donga daara ak kenn ku jigen nan ngay wax ñi nga xamne ñoo yor daaré rawati nañu jëbul bi leen wa ñi nga xamne ñoo yor daaré xana gën leena saytu rek gën leena tawat bu baakha baax tax ñu wa di leen dank ngir ñu xam fiñu wara yem waye xele bi nga xam nga dang koy yebal mu dem yelwani mo xam añ la yow yelwani bari nga defena ma nga yem fam wara yem dekk jall na dem defé leena itam dang ko dul man yek ñu ñen yene yi ci dess moy borom kër yi nga xam dañu ay yor ay xele itam ñu gën leena sam gën leena saytu ba nga xamanteni bi dal taxaway bi dana gëna mat sepp ci dal lool la gis ci nawet bi ak ndox bari ndax internation mom yaatu na rawati na fi ci daru manam gis nañ xale bu jigen batay denci guñ ko mo am ay tuti jafé jafé wa tuti jafé jafé lool mom xamna ay njumte carrément amna ci parce que man wo nañ ma biñ ma woyé laaj ma na docteur joxana ben keuyit bo xamanteni bi mom lañ war dem lañ xamna nañ dem ci procureur buñ démé mom mok ci wara jot koor parce que dem ci yoon wara na mëna bañ fanam mi xamna dañu dem buñ démé mairie mbacké officier bi défar ben keuyit bo xamanteni bi mëna bi la wara doon té keuyit bo buñ ko taxawayu maire taxawayu procureur la xamna jafé jafé ci nak lañ nek ba nak dal ni jotaguñ won koor bi waxtu ñu wax ak yow xoma na feneen ni ci lañ ne way jotaguñ ko ba sank dal maire abdoulaye la koy wax ndax bobu bi jeeji am ak leg ndax ñoo gum ne fa la batay deggu tank maire abdoulaye ka mom lima koy wax moy lim wara def defuko fi ñi ngi contane ci señ bi nak comme ñi fi tegal nu jël nak jek lool lay wax waye taxaway bi nga xamne mo war ci askan wi maire abdoulaye defuko su fekkante ne dañoo wara defar Touba mom day def bokku ci ñi nga xam ñoy defar Touba waxna ko barki dembu limi def moy yor maire bi ba bayiko ëlëk mu gis lu waral liggéey Serigne Touba def ko morom nek fi def ko waye limu wara def deug deug rek su fekkante def na yu bare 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 ko te it bis bu nek non wax ak mom mu wax lo xamantene bi dañuy japp ne buñ fa jégué dañ ko safara mais du ko def waye li wirtu dal mom xana jëriño dëkk bi lay def way jëriño dëkk bi dara parce que dëkk bi li ci genn man ko liggéey waye nak li ci genn delu ci mom lañ gisut ñi ngi lay sant bax di leen ñi ngi leen di jaajeufal bax yalla sun borom jappale leen ba sun carte sen carte fu ngeen bëgg rek mu yegg fa yalla ko yalla def.